fala tujalis bul toogaaleeg man koo xam ne yakunu dana nekk ak bara di gën a mage min ko ci yow bila darura ci dudul lor kama tara li nga gisee misla ta'allumin kem xamlu wa sukuna ab dëkk wala nga ne dëkkukaay aw mahashin wala ab dundu wala tujalis te bul toogaale maaxoo ànd ak moom fawqal firaashi ci kaw lal ba fa haytuma jalastahu foofi xam ne toogaale nga ak moom fa jaalisu na nga toogaale ak moom bi waqaarin ci ak wegu mooy ci yaru daa sakinatin ngay boroomuk dal daa boobu xaal la mbir mu ngay boroomuk dal maxa ci xaalin ànd ako xeebu maanaam xeeb sa bopp wa bi razanatin ak ci ak dal wala nga ne ci ak wegu wala tajlis te bul toog mu laa siqan mbir mu ngay aji sës rëkk maanaam li ñuy wax ci aji ñooxu lëfoo ñeel ko aw xinda waccihi wala fa kanamam wala tamudda te bul tàllal nax waxoo fa féeteeg moom u xay yi yow sabas mbokk rëj la ko sab tànk in tajlisa ndem na ngeen a toog waxudda te na nga damm an walis ko tarfaka sab gis dafa dellooti ci way yi ne la képp koo xam ne moo la féeteeg mag ñu waxoon nga fonk ko na nga ko fonk ba fu mu toog nga bàyyee ko bañ faa toog ak moom ku la mag daal moom fu mu toog rek bu dee laloo bu dee leneen bàyyee ko seet feneen foo toog te toog ci suuf boog bu amul feneen foo toog lu may nag nga xam ne mën laa ñàkk bokk ak moom toog ngànta ko waral mel ne bu ngeen bokkee di jàng mbaa ngeen bokk dëkk mbaa ngeen bokk fu ngeen di lekke mel ne tey suñ jamono jii ngeen demoon ci fa ñuy jaayee lekk mbaa sax ngeen di tukki nii ci dugg ci oto yi mbaa saxaar mbaa leneen yooyu yëpp moom danga di toog ak koo xam ne moo la féeteeg mag ndax loola ngànta ko waral waaye bu dul loolu daal moom fu mu toog rek bàyyi ko mu toog fa nga seet feneen mbaa nga toog fi suuf su fekkee ne ngànt am na nag bu mën laa ñàkk a toog ak moom ba nga toog ak moom it na nga wane ci saw toogin ne li ma def kat gënalu ma ngànta ko waral te loolu mooy nga yaru xeeb sa bopp te it ci na ngeen tooge bul ko ñëwaxu sës ci moom rek bu toog itam fa kanamam toogal ci wetuk ndeyjooram mbaa ci wetuk càmmooñam mbaa ci gannaawam na nga moytu nag tàllal say tànk jëmale ko ngeen bokk toog ngay tàllal say tànk jëmale ko loolu moom ñàkk teggin lool la bu ko di xool sax xoolub jàkk rek bañ a xef ndax boo ko di xool xoolub jàkk rek bañ a xef day mel ne kon da nga koo yëgut yaa ñu dana jublu ànd min xusnil adabi naka bokk na ci rafetu teggiin an la tujaalisa nga bañ a toogaaleeg man koo xam ni xoo moom ak baru moo gën a mage min ko ci yow illaa li daruratin dara ngir lor min taallumin ci ab xamlu aw maashin wala ab dund aw sukna wala ab dëkkuwaay wa naxwi dalika ak lu mel ni loolee wa ida jaalastahu ndéem toogaale nga ak moom fa jaalishu na nga toogaaleeg moom bi sakinatin ci ak dal wa waqaarin akuk wegu wa razanatin akuk dal wala tajlis te bul toog xinda waccihi fa kanamam aw mulaashiqan wala ngay aji sës rëkk wala ngay aji ñooxu laxoo ñeel ko aw ta mudda wala ngay tàllal rij la ka sab tànk naxwaxoo fa féeteeg moom wa xubba te na nga damm farfaka sab gis an walis ko wala tukaffir te bul di baril al iltifaata gestu
min xayri xaajatin ci ludul aajo fa innahu naka loolu min alaamatil jahli mi ngi bokk ci màndargam réer waqad qaala wax na allahu yàlla taxala kawe na qul waxal lil muminina ñeel way gëm ña yaxubbu ñu damm min absaarihim seeni bët wa ilayhi jëm ci loolu ashaara la junj bi xawlihi ca waxam jane wala takun bul nekk mu kaffiral tifaatin di aji baril geestu ilal jihaati jëm ci wàll ya min xayri xaajatin ci ludul aajo fa innahu naka loolu yabiinu dana bir alaamatal jahli mbir mu muy màndargam réer wa fi kitaabillahi sa nekk na ci téereb yàlla wi qul lil muminin fa ku nekkal moom tasinan di aji topp li amri jil wara ñeel digalal borom mbindeef yi idi ngir jaa adikk na fil xadis ci xadis ba inna rajula wa qaala waxoon na xidman ca bu yàgg shaahirun ak waykat wa innaka falaa takkun bul nekk mu jiilan di aji wëndeel tarfak sab gis dëhëran ci jenn jamono lee mu ne fil xadis yi inna rajula taam hadis bu tàmbalee inna rajula mu junj ko da nga ko gis ci saraa bi lee mu ne itam shaahirun wa innaka jooju moom it da nga ko gis ci saraa bi mu indi ñaari way ya nga xam ne moom la ko wax tàmbalee ko ci wa innaka bayt yi waxoon léegi moom la saraawaat ne la li ma bëgg wax mooy bokk na ci rafeti teggiin ku la féeteeg mag rek bu xasee toog nga bàyyi ko mu toog bañ a bokk ak moom di toog lu may ngànta ko waral mel ne ngeen bokk di jàng mbaa ngeen bokk dëkk mbaa ngeen bokk di lekk mbaa daal am na ngànt loo xam ne tax na mën leen a ñàkk bokk toog bu dul loolu rek fu mu toog bàyyi ko toog feneen mbaa nga toog fi suuf fu ngànt amee bu mën laa ñàkk bokk ak moom toogit da nga ànd ak yaru ànd ak dal xeeb sa bopp ba ku la gis xam ne yow mii toog gi nga toog ak moom ngànt ko waral waaye neexu la da nga moytu nag toog fa kanamam mbaa sës ci moom rek ñooxu ko wala ngay tàllal say tànk di jëmale ci moom wala nga di ko xool jàkk rek bañ a xef yooyu yëpp ñàkk teggin la lim ci teg moom da ko teel a saraa te bayit ya ñëwagut mu ne del moytu dox di geestu te dara taxulay geestu ndax dox di geestu te amul lu la tax di geestu ak ñàkk xam rek lay tegtale lay teggin mooy booy xool moo xam ne ngay geestu moo xam geestu woo booy xool rek na am lu tax ngay xool jekki-jekki sànni say bët rek ñàkk teggin la